baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. ñu leen di jot li kàddu yu nuyoo sëriñ bi ak kàddu cant ak ngërëm yema ko ci yaag boo dem kilifa yi nga àndal yëpp ak bokki taalibe yi ngeen àndal yëpp den jot li nuyoo sëriñ bi ni ma ko waxee léegi wax ji du gudd ndax yoon wi moom yoonu jëf rek la te lu ñuy def rek Sëriñ Tuubaa lañ koy defal te moom lañ koy seereel kon moom lu muy defit Sëriñ Tuubaa la koy seereel yéen nag xam na ne yéen a ngi ci waaru bu dégg ba cëkk te lu mu leen digal ngeen def ko bu leen digal itam ngeen jéem a dàkk ndigalam loolu nag moom ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati kon loolu rek mooy li ci am kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawu yëpp ci dëkk bi te li ngeen ciy def lépp dara génnu ci dëkk bi moom ngeen koy defal te saa su ngeen accès ci moom yëg cofeel ak jàpp gu rëy gi nga xam ne am na ko ci yéen ngeen xam jom ak yitte ji nga xam ne moo leen tax a jug kon nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen jug ngir fas yéene koo liggéeyal yàlla mu gàttandu leen ci bu baax ba fa ngeen yéenee àgg bëgg fa jëm lépp mu defee leen ci tawfeex ngeen àgg fa te dara bañ leen a gàllankoor ndax xam na seen njàmbaar xam na seen yitte lii nag bëriwut da ko tàmbalee rek ndax xam nga ne joxe woon na juróom fukki million yoo xam ne ñu ngi ko tegoon ci loxo suñu Youssou Diop mu yóbbul ko gouverneur bu Njaaréem boobu ba tey ñu ngi leen di soññ sax ndax nit ñi fi ñu toll ci xat-xat waaye xam nga état mënta def dara te deful recensement bi nag moo yàgg ndax lañ nattoon yaakaar moom la doon cib lim ndeke weesu na ko di wéy ndax ndeke dem na ci 2 junni ak juróomi téeméer xam nga 2 junni ak juróomi téeméer rek boo xoolee buñ leen séddale woon 50 millions ku ci ne 4 junni nga am kon loolu bëriwut lim bi mën naa nur lu bari loolu war rek sëriñ bi comme na ma ko waxoon ci njëlbeen nga da ko tàmbalee ndax boo jàpp ne ëpp na téeméeri kat daa tàmbale woon loola moo taxit mu génnewaat lu mat 100 millions ak juróom fukk fas ko yéene dugalaat ci biir liggéey boobu nag mu jël ci 1 million ngir xam ne ñëwoon ngeen ci moom laaj ci ko ndigal te xam na ne ñaan nga képp ngeen di séentu ci moom ndax taalibe yi am nañ positif joxe te ñu ngi joxe waaye nag lépp lu ñuy jëfal Sëriñ Tuubaa yéexam di caa war a dugg kon noonu rek la lii moom kon li mu jëm ci fexe ba manque ndox mi ci biir kër yi ndax sonn nañ ñu ngi xool sax ba xam tànt yi nga xam ne ministre de l'Intérieur am na ko ngir ñi nga xam ne mënatuñoo dëkk seen biir kër ñu ngi ko waxee ñu seet ci kër Sëriñ Tuubaa fu ñu leen dugal maa ngi ci doon waxtaan rek sa yëf bi léegi bu ma noppee yéen rek dinaa daal di jokkoo moom waaye sëñ bi ak soññ rek la ci jublu ni mu ko defee itam ni la jënde ceeb bu bari ak diwlin ngir jox ko sëñ Youssou Diop mi bu ànd ak daayira Hizbut Tarqiyyah ñu séddale ko ci ñi jotoon na recensé ba noppi ndax loolu boo xoolee 2 junni boo xoolee 2 junni nag juróomi téeméer boo doon xool ku ci ne nga jox ko saako ceeb képp day met 150 tonnes mat na ko te bokkut ak diw gi ak dolli ko wat gouverneur yi ñu ngi xool mu jéem a seet nu mu dollee li nga xam ne moom la tàmbaloon di ko joxe kon loolu mooy lii ngir xam ne nag ndegam yéene nga woon ci waaru daaw def ci liggéey yu am solo ba moom ci boppam mu gërëmal leen ci boppam ñëpp rafetlu ko ren jii itam ngeen tàmbalaat ci lii kon faaw moom itam mu feeñal ci yéeneem ndax ni mu ko waxee rek am na ci loo xam ne état la war ñoom itam lañ ca war def ñoo ngi koy def waaye bokkuñoo yéen fu nu ngeen di jëfee ak fu seen liggéey di yëm kon loolu mooy lii rek ñu tàmbali ko te di soñ ñëpp képp ku leen ci mën a jàppale ci oto wala gasoil wala lu mën rek wala suuf wala lu ma doon loo xam ne daal dana gën a yombal nit ñi ndax màggal li des bëreetul ay bis la laaj na liggéey bu farlu te gaaw ngir màggale ci biiru ndox moom dara gën a ko métti sëñ bi rek moom nee na lim ci jëf wutsaloo ko liggéey bi muy def ndax
lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yoo ko fi indi kon nag taalibe bu ñu nekkee ci jaaxle lu mën ci taxawalee bañ génn ci rek dina ko def nee na wutale ko loolu noonu rek la ko jàppee kon yéen itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ngeen gën a góorgóorlu rek te xam ne li kullin ila sha'win wala xarakaatu walakin azizun li rijaali subuutu jug jëm ci lu baax yomb na lool waaye li jafe mooy fexe ba sax ca ndax mbooloo saa su yëkkati ko rek seytaan day jug taxaw seytaan nag mooy yuwaswisu fii suduuri naas min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduuri naas day dugg ci biir xalaat yi ak xel yi den jax sa ku ne mu lay gis la soob te loolu bokk na ci li gàllankoor mbooloo li am solo na kon mooy li ñuy def ñu koy seeral yàlla tey xam ne kenn ku ci ne di seet Sëriñ Tuubaa ci sa digg sa morom bañ cee dugal bakkan bañ cee dugal bànneex bañ cee dugal dara ndax sëñ bi daal neewoon na yàqu seetaan moom Sëriñ Tuubaa dindi na ko fi loo fi gis mu yàqu rek yàqu bakkan la waaye seetaan moom Sëriñ Tuubaa sori na ko malaktu nafsi wa zahzahtu l-ayn mooy loolu kon nag ñi ngi sant bu baax rek tey dalem xëy bi liñ bokk ci sëñ bi yëpp dañ ko jël teg ko ne ngir xam ne ak taalibe bi mooy jaay ci sëñ bi mooy sëriñ Abibu mu Cheikh Mouhamadou Fadil yàlla na ko suñu borom dëgëral te sàmm ko te mottali yéenam ndax ko amul dogu la ko am engagement da ci li bi def Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi itam noonu li ñuy seere si Abibu la ñuy seere ci moom ku ñëwee dëggale ku bëgg Sëriñ Tuubaa la ku bëgg yoon wi la yaa ngi ci des topp seen ginnaaw yëpp itam muy suñu Cheikh na waajuram sëñ bi ja xam ngeen ni mu demee ci biir yoon wi maa ngi koy wax barki dem moom it bàyyi ne lépp ne ci liggéey bi suñu Cheikh du suñ daam atta te suñ doom moom itam ku jàmbaar la posté fa jiite rek ne ci moom ak suñ Murtala suñ doom moom itam Cheikh Abdou Fatah Cheikh Abdou Fadil moom itam jàmbaar la yitteewam posté fa mu taxawaayam ak yéen taalibe yi nga xam ne yéen topp seen ginnaaw te mooy ci tuddee Sëñ Abdou Fatah Gueye mën a yóbbaale yi ñu ci des ñëpp ba ci Moustapha Dieng Xaadim Diouf ñëpp bàyyiwuñ kenn dal waaye li am solo rek mooy gën a defu nas mel na kurus rek mel na kurus nekk jënd jëmm isa staka minhu udwun tadaa lahu shahirul jasadi bi sahri wal huma te xam ne fu ngeen àgg rek def yoon say moo leen fa àggale kon nag ñeneen yàlla dimbalee ci barke Sëriñ Tuubaa ngeen dox ba agsi fii mu ngeen fexe ba defaat jéego yu ko gën a ëpp ngir sàmm ko ndax ndam moom yàllaa koy joxe waaye nag nit a koy sàmm sëñ bi laa daan wax ne barke coonaa koy téye kon li ngeen defoon ba daj ci ba mu agsi fii na ngeen di dajaat lu këpp ngi di ko sàmm. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.